asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak kontaan te ñëwal leen fii ci résidence Cheikhoul Khadim ngir dégtal leen ndogu yu am solo yi nga xam ne soxna Maam Issa Mbacké daf koy amal bis bu nekk di ko ànd ak waa daayira Ahlu Café mu nekk ndogu yoo xam ne nag ndogu yu am solo la ci diir gu weeru koor bi yëpp day am kon tey moom la ñu am yéene yi wanale leen ko soxna Maam Issa Mbacké nag nekkul kenn koo xam ne dañ koy présenté ci yoonu murit dafa doon koo xam ne day jàmbaar waaye tamit di jëf ci bépp xew-xew boo xam ne day am ci yoonu diine ji waaye tamit di jëf ci bépp xew-xew boo xam ne day am ci yoonu murit jëf jooju nag di law ba agsi ci weeru sell yi nga xam ne moom moo di weeru koor gi tax muy amal ay ndogu yoo xam ne day am bis bu nekk mu di ko ànd ak daara Hizbut Tarqiyyah kon damay ànd ak Serigne Fallou mu gunge ma ñu ànd daal di xool ndogu yooyu naka lay amee ak tamit ci ban anam lañ koy joxee Serigne Fallou ñu dem. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi wa sallama taslima astaghfirullah al-azim wa atub إليه من زواهر ومن خيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن خيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن خيوب سألوا بحق وجلاه مغفرة من جملة المناهي ابتلوا من جملة صغائري مع الكبائر ومن ضمائري غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي يا لكشف العلوم النافعة wajal xayaati min saqaa'in ma. ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi ci jumaa ji résidence Cheikhoul Khadim féete ci waa côté palais bi fi la ñuy amalee li nga xam ne mooy bernde yi nga xam ne moom la ñuy ndogoo ci kër Serigne Touba gi nga xam ne ay at a ngi ni ñu koy def Ahlu Café di ko ànd ak Hizbut Tarqiyyah di ci berndeel taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñooy ñëw di teewlu si njàngum xasida yi ak kuréel yi nga xam ne ñoo ñëw di jàng ak ñi nga xam ne dañuy dox te amuñu fu ñu ndogoo di dugg ci biir kër Serigne Touba gi ndogoo looloo waral suñu nekk fii ci kër gi. bi comme ndottale comme ni ko sëriñ bi tënkee woon bu ñu toogee xalifa rek woo Hizbut Tarqiyyah ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café kat liggéey bi na ko Serigne Touba daan defee njaareem noonu la ko bëgg ci defee maanaam di toog kuréel gi jàng xasida mu koy teewlu. nga xam ne fii ñu fare nii fi la ñuy defaree berne yi nga xam ne ñay jàng duñ mën a defaral seen bopp ndogu waaye ñi nga xam ne ñoo fare fii muy wàllum café gi ak wàllum collation ak wàllum mburu meeg wàllum berne yi ñun ñoo leen toppatoo nga xam ne bu ñu jàngee xasida ba pare wala gan ñi nga xam ne sëriñ bi da koy am xéewal yi fi lay jugee ak ñi nga xam ne dañuy dox te amuñu fenn fu ñu ndogoo fi la ñu dugg ñu teral leen ci teraangay Serigne Touba yi ndax Serigne Touba daa fonk weer wi nga xam ne mooy weeru koor moo waral nag suñu programme weesuwul di liggéeyal Serigne Touba fii ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di defee nga xam ne maanaam koor gi waxtu wu nekk day teel a ñëw moom Serigne bi teewe njàng mi toog ba njàng mi jeex kon boo dee ndaw di taalibe Serigne Touba sa programme boo mën a am rek yitte ji da nga koo war a jox Serigne Touba ci weeru koor loola waral suñu programme chaque année noonu lay demee fii ci kër Serigne Touba gi. organisation lay doon nga xam ne ñooñu dañuy miin liggéey bi nga xam ne Ahlu Café moom daa nekk daayira boo xamante ne nii maanaam waxtu wu nekk day liggéeyal Serigne Touba c'est universel foo mën a dem maanaam liggéey baa nga fa tam ma ngay dox moo waral maanaam miin nañ ko miin goo xamante ne nii maanaam lañ defoon daaw bu ñëwee dañ koy ful waaye organisation bu ñuy def chaque jour dañ ciy tege nga xam ne doo ci gis kenn koo xamante ne da ngay gis mu def loo xam ne waru ko def waaye waxtu wu nekk te organisation norme la ñuy tege ci njàngaleem Serigne Touba nga xam ne jigéen ñi ñooy fare ca soxna ya góor yàlla yi fare ci góor yàlla yi nga xam ne noonu lañu ko soxna Maam Issa Mbacké di diggale ñu koy defee noonu moo tax organisation bi macha allah dañ cee tàggatu ba amul benn ngaañ boo xam ne am na ci macha allah. waxtu yi bu ñu xëyee 9h la ñuy jógee ca daara ja ca kër ya ndax dafa am ay membres individuels yoo xam ne nekkuñu ci daara ja Ahlu Café am ñoo xam ne fa lañ fare waaye ñëpp incha allah 9h 10h danañ fekk ñu daje li waral ñuy teel a ñëw nag duñu bokk ak ñi nga xam ne dañuy ndogu si ñëw heure parce que ñoo leen war a préparer kon 9h dañuy fekk 10h ñuy defar suñu bernde à partir de 16h la ñuy suukar café gi
ne ci collation bi ñee ne ca mburuma nga xam ne 18h 19h day fekk suñu lépp pare dañuy xaar nit ñu ñëw toog rek ñu amal bernde bi noonu lañ koy doxee. Production bi nag chaque jour li ñuy segg dañ koy xayma ci 30 kilos café 30 kilos café poudre xam nga loolu chaque jour ngay segg 30 kilos café poudre ak ñaari saako suukar loolu lu bari la ndax kat nit ñi comme ni ma ko waxee nit day dox yëg ne que Sëriñ Tuubaa gi te loolu c'est normal ndax lal yi ñuy lal suñuy kër muy rafet ay kaas yu rafet ñu lay tegal teraanga ju ne soxna yi da la ko tegal mais que Sëriñ Tuubaa gi nag maanaam ku fi dugg war nga fay fekk lu faw xaloo la ndax la na ca kër ya borom Tuubaa ko fa def moo waral fii maanaam dañ koy amalin woo xam ne maanaam kenn du ñëw ne damaa bëgg café te duñ la jox café moo waral li ñuy produit ci café chaque jour day bari liñ koy mën a xayma mooy 30 kilos café ak ñaari saaku suukar defar meew defar ataaya nangam ba xam ne maanaam day taw féexee koor gi day taw féexee maanaam ñu ngi ciy yëg sëriñ bi ci njàngum xasida yi dañuy toog fii di noos ci xasida yi yenn saa yi ñu guux café bég ñun loolu la ñuy dund barki maam Cheikh Ibra waaw bég rek bég man damay jékki-jékki di làmb saa bopp ndax mana barki maam Cheikh Ibra ngir bég barki Cheikh Ibra ndax lii daa neex mooy ni ma ko waxee xam nga di dund sëriñ bi mu leer na la yaag Cheikh Mouhamadou Mountakha yéen a bokk benn jotaay mu toog di dund xasida yow nga ne ci café gi yenn saa yi nga dagg fee mburu diw soos nangam loolu tawféex la barki maam Cheikh Ibra na ko mag nga daan defee njaareem ak Sëriñ Tuubaa nga xam ne man na mag daan jékki-jékki na say yuuxu ngir dund gi muy dund Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mountakha mii nag loolu la ñu nampal balay sa dañoo ñemeloo boppam barki maam Cheikh Ibra nga xam ne toogandoog ñun ñu koy gis lu dàq loolu ñun ñu ngi noos moo tax mbégte mi foo ko nat weesu na ko barki maam Cheikh Ibra ci loolu daal lañ ne yàlla nañ ci faatu ñun yàlla nañ dee ci sëriñ bi. soxna maam Issa café mi gii da koo jëlee ci Soxna si Gaawaan ku ne xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul may waajuram waaye moo ko jox mbootum café mi jox ko mbóot mi mu ji faj ay aajo moo ko jox Serigne Saliou mu koy naan Serigne Saliou faj na ci ay tawat yu bare Soxna si Gaawaan nag moo bind téere ci loxol boppam soxna maam Issa na ko sama doomi xol nga yan ko café gi loolu la ci def nag barke maam Cheikh Ibra loolu la ciy faj moo waral du ndoxu suukar rek ak deret café gi baatin la Serigne Touba ko jëlee ca Gabon indil ñu ko sëri ca Serigne Saliou nee na jàng xasida ak naan café dafa bokk ci mandargaam yoonu murit ñun nag tool bi yaatu na waaye sas wi mooy café ñun fa lañ ne café gi leneen la dara ji maam Cheikh Ibra moo tax ñun daal ñooy teral murit yi café soxna maam Issa nag maanaam foofu la ko jëlee te bàjjanam booba di Soxna si Gaawaan Mbàkke di ci fajay aajo di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa biir réew mi ak bitim réew da ngay dem Nations Unies France Suisse foo mën a dem ñuy sol blouse yi di xëy jëlee café ak Sëriñ Tuubaa gi foofu la féete ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak yeneen ak yeneen nag waaye maanaam base daana faral di wax naan jigéen ñi jullit day muur ay cëram ndax kat yàlla suñu borom moo ko santaane daana wax naan tamit jël leen seen bopp nday la ko soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ndax soxna Jaara mat na nday ku ne loolu da xanaa moom tawféex la daana wax loolu moom soxna maam Issa sant nañ bu baax yàlla ngeen am tawféex ci doole maam Cheikh Ibra jaajëf ghisin fa ahlan wa tarhiban bila adadi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi وجل هذا اليوم يوم مضي بما تحب وترضى أبدا بلا التفات وتقبل مني الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وهب لنا في هذا اليوم بركات شهر رمضان وافتح لنا أبواب الجنة التي وجد المتقون بهذه الأبيات التي أخذت من حروفها بلا إخلاق عنا أبدا آمين. ñun nag waa Hizbut Tarqiyyah lañ waaye yàlla daa dogal liggéey bi ba Sëñ Mountakha tegee ci sunu loxo pour ñuy jàng ci la ñu boole woon lëkkaloo ak waa Ahlu Café mooy waa kër Soxna Maye Sam ngeen fekk ñu ñëw ànd liggéey bi di ko ànd bu rafet nga xam ne dañoo ànd di ko liggéey ñoom ñu yor wàllu café gi ñun ñu yor li jëm ci wàllu seetlu jomee xeeti bisaab ak tamane yi ñuy defar ak citron yi ñuy defar ñu ànd collaborer di liggéey nga xam ne ñoom bu ñu dee tàngal fee ne ñun dañuy yor lu set li fii nii nga xam ne maanaam bu heure ndogu jotee mboolem barab bi ñu war a ndogoo ci biir kër gi fii la ñuy ñëw jël see li ñu war a ndogoo lu jëmee ci café ak yooyu bu ñëwee ñun ñu jox leen bisaab ak tamane wala citron leneen loo xam ne am na fi liggéey boobu nag ba koor gi commencé ba léegi chaque jour saa yu ñu xëyee à part de midi daanaka dañ ñu fekk bu ñëwee ci la ñuy tàmbali liggéey li nga xam ne moom la ñu war a liggéey nga xam ne lu mu gàtt bu saa yu ñu xëyee danañ defar 3 bërigo litres yoo xamante ne nii day def 200 litres yoo xamante ne bii day def bisaab bu xonq bii def citron beneen bi ci def tamarin wala mu def bisaab bu weex
waaw nga xam ne daanaka 30 jours wala 29 jours weeru koor gi yëpp noonu lañ koy kii. xam nga bu fekkee ne bisaab bu xonq moom laa xam ne moom chaque jour mënut a ñàkk ndax mënut a ñàkk ci ndogu waaye yeneen variété ci des moom dañuy xool tey bu fekkee def nañ citron bu subaa ñu jéem a def tamarin wala ñu def bisaab bu weex pour mu ànd ak bisaab bu xonq bi. yàlla daa dogal suñu jëruñ ja ndem si yàlla suñaat ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram ba ko sëriñ bi joxee liggéey bi ci wàllu ñëw fii di jàngi fii ci koor gi ci la woote woon maanaam mboolem daayira yi nga xam ne dañ cee bëgg a jàpp moom soxna Maye Sa mu xam ne mu war na ci yéene joo xamante ne nii yéene ju rafet la ñu ànd koog moom bi mu ñëwee nag ci la ñu ne kon fexe leen ngeen ànd ak moom nu mu ngeen xool ni mu gën a rafetee ñu ànd koog moom ci noonu moo tax bu ñu ñëwee maanaam machine bi dañ leen koy bàyyee ñu nekk ci ñoom di segg café ak yooyu ñun ñu toog nekk ci wàllu yi nga xam ne mooy wàllu bisaab beeg yooyu bu ko defee ndax buñ ñëwoon bëgg a aakimoo lépp tamit ndax nit boo bëggee ànd ak ñoom it da ngay faw nga am loo leen bàyyee waaye doo ñëw bëgg a aakimoo lépp rek kon moo tax ñu bàyyi leen ñoom jëm ci wàllu café geeg ataaya gi yi nga xam ne moom la ñu defee ci machine bi ñu bàyyi leen ko ñun ñu nekk ci wàllu bisaab beeg yooyu noonu waaye boobaag léegi wax dëgg yàlla maanaam dañ ciy gis ak yitte joo xamante ne ak yéene joo xam ne moom lañ ciy dem nga xamante ne maanaam même ñun buñ fi newul woon sax li ñuy def ñoom mën nañ koo def budget bi ñuy am nag bis bu nekk maanaam mënu ma koo xayma ndax liñ ciy jënd dafa bari am na si nag loo xam ne dafa am stock boo xam daa nekk ci daara ja bu ñuy ñëw la ñuy jox lu mel ni ay suukar rek bisaab ak yenn yi nga xam ne moom la ñuy def ci mburu ak mayonnaise ak beurre ak yooyu ak citron bi ñuy indi sax dafa am stock boo xam ne dañoo am suñu daara ju nekk Casamance daanaka fa lañ koy defee commande bi gars yi dañu koy indil ay fii de 20 litres lay doon saa yu ñuy ñëw bu ñu ñëw indaale benn nga xam dafa nekk foofu ci daara ji bu ñu ñëw li ñu koy jox ñu indaale ko léegi yenn yi sew saa ñi daal la ñuy jënd mais lu ci bari stock la boo xam ne dañu koy xëy di ko jël indaale ko bu ñuy ñëw di jëfee loo xam ne ndigalu sëriñ bi la doo ci am lu dul mbégte ak fierté ndax dañoo ñu si bari ci ñun ñoo xamante ne dañoo yor ay place di liggéey ñii yor ay entreprise di liggéey mais dañ bu ndigal li xasee ba jóg moom daanaka dafa am heure boo xam ne bu jëlee dañuy tëj suñuy place wala ñu bara ba ñu waroon liggéeyee ñu bàyyi ko daal di ñëw fexe jëfee ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi digle waaw ñu ànd ci xol bu sedd guy nag ndax li mu doon digalu sëriñ ala nabi muhammadin wal ali salli wa sallim wa tajib suali lil muntaqatu ma yasra bila nihayatin wa khidmati taqabbala yasil li sayyidin wara makhtara ya baqiyan ja'ala wa mukhtara naafi'un salli wa tusallim fi abadu liggéey bi de xanaa ñu santaat yàlla bu baax rek di sant sunu ñaari waajur di sant soxna maam Issa Ahlu Café mi nga xam ne moo ñu booleel ci liggéey bi moom yàgg nañ koo def fii ci kër Sëñ Touba gi ndax fee ci ëtt ba lañ ko daa njëkk di defee booba is bu tarax yee ñëwagu fi sax foofu lañ daa njëkk di joxe ndogu ba suñu borom dogal ñu ñëw fii nag di fi dagg mburu mi nag moom jëwriñu mburu mi nag moom yàlla dogal na maay moom buñ dikkee fii ci kii bi buñ wàccee mburu mi ñun ñooy dagg mburu yi def ci ay sandwich chocolat mayonnaise di ko jox taalibe yi wooroon mburu mi moom li dagg bi set dana bari dana dagg juróom benn téeméeri mburu bi set te daanaka yëpp bis bi set ñetti dagg lañ koy dagg yii day am sandwich yi am mayonnaise yi am chocolat ñu koy jox taalibe yi wooroon rek def ko àddee Serigne Touba rek xam naa nag am na ñoo xam dañ ciy barkeelu ci àddee mburu mi am pour yoo xam dañuy indi ak soxna seet day jënd mburu bi set nag moom di indi fii nag ndax ñi fi ndogoo dañuy bari lool. dinaa santaat yàlla sëriñ bi rek bu baax a baax rek ndax fii moom ku ne ngay gis ndax booy dagg mburu mi ñii dañuy dikkee jox ma mburu ñii di jox ma chocolat waaye teewul rek ñu ànd ak ñoom ci ku ne nag na nga dikkee rek na ñuy ànd ak yow ci liggéey bi rek ndax nit moom matul da ngay gis koo xam ne bu dikkee nii lay waxee kii dikkee nii waaye lépp danañ ko mën a ànd ak ñoom lijjanti ko ba duñ am benn problème bi. xale yi ñu gën a góorgóorlu rek waa daayira Ahlu Café bii nag ndax man ci maam Issa laa yoroo xale yi maay seen bàjjen maay seen jiit boo déggee xale yi bàjjen yi man mi maay seen jiit waaye xale yi jàmbaaral macha allah ndax loo leen wax boo leen def leen nii ñu def boo leen tereet ñu bàyyi wax dëgg yàlla amuñoo ñoom benn problème wax dëgg yàlla xanaa tak seen tigg rek di liggéey sëriñ bi rek bëggee taw fu tasee taw feex sëriñ bi rek di ñaan sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak sunu bàjjan sunu yaay sunu maam Issa mu yàgg koo taxaw defal leen gudd fan gànd ku wér ak mucc ak fekke ñu fekke ko ay koori koor waa kay jërëjëf ila siwaahum sarmadan waddaa naafi'u ya karimu ya muhayminu liyastajib wa lillazi yuhayminu حفيظة أمد خير مرسلين عن الذين كفروا برسلي
قل لكم النصر العزيز عاجلا وبشيرا عاجلا وآجلا قل لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من إنه مزيد أغني ذوي الإسلام عن ركوني إلى عداك وعن سكوني على النبي ورسول المنتهى صل وسلم يا مبيد من جحد للمنتقى والآل والصحب الكرام أوزن سلاميك وجد لي بالمرام يا من لو الخلق كما لو الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الضمير ناجيتك اليوم وامتي راجيا ولي قد دون شك حاجيا أوزن لأمة النبي أحمدا مسليا عليه في من حمدا. waaw ñu ngi sant bu baax di jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Mbacke bu baax di yeesalaat bu baax sunu jébbal ci Cheikh Massamba sunu buntu Serigne bi dem mbégte bu baax ci teewaay bi ngeen ñëw fii tey seet si ndogu yi mu doon loo xam ne nag at mu jot dañ koy def ci jamono si Sidi Mokhtar ba léegi ñu di ko def ay ndogu fii ci kër Serigne Touba gi di ko def ci yokku jumaa ji jàkkaarloo ko Serigne Saliou di ko def ci kër Serigne Touba gi nekk Daaru Manaan di ko def ba sëñ Mountakha ñëw fekk si ñu ci nag nekk xale bu ñu fekk si ñu dooleel ñu ci nag ba mu egsi fii mu egsi programme bi nii rek ñun bu ñu xëyee suñuy kër dañuy ñëw yaakaar naa midi fi la ñuy fekk ñu nekk ci programme bi waajtaay bi defar ndog yeeg defar café yeeg collation yeeg yooyu ak ñi nga xam ne commission bi nga xam ne dañuy ñëw commencé lal ñuy rancel di rancel ba dog jot ñu dog buñ dogoo ba noppi ñuy laal li ñëw xam ñii laal bokkut ak ñii laal dañuy bale ñëw ñun daanaka ñun ñoo fi mujj buñ naafila ba pare ñun ñooy mujj ci kër dañuy génn rek gardien bi daal di tëj noonu mooy programme te bu baax di sant yàlla bu baax di dellu di ñaanal sëñ Atou Diagne suñu jàmbaar ji yàlla yërëm ko te dolli ko leer di ko sant bu baax ndax li bokk sëñ Mountakha joxe ñu ànd ko moom it da koo rafetaloon lool waaye li ma wax keroog rek man ne ñun ñàkkuñu sëriñ Youssou moo ñàkk ndax ñun Youssou xamewuñ ko sëñ Atou ndax ñoom naan lañ tax gis ñu ànd di def ni jëlandoo di tegandoo te la sëñ Atou doon def bu mu ñëwee da koo fawxa bu doon def benn dafa def fukk kon moom moo ñàkk jàmbaar jooju waaye ñun ñàkk metti na nag waaye ñun biñ ko gisee dañuy mel ne sëñ Atou lañ jàkkaarloo taxawaay bu rafet lool ba jégg doyee ndax lépp loo xam ne rek soxla nañ ko bàyyee nañ ñu ko dem nañ ba sax dañuy defee ñun ñoo organiser ñun waa Ahlou Café te fekk ñoom ñooy jëwriñ ñun ñoo topp ci seen ginnaaw seen rafetal nag moo tax ñu doxale ko noonu donte dañoo fekkoon ci kër gi laata sëñ Mountakha di toog ñu nekk fi defar ndogu tamit jamono yooyu tamit daan nañ fi ñëw di ñuy indil ay ndogu Touba sëñ Atou ak sëñ Youssou ñoom ñu koy liggéey bu rafet ba yàlla dogal boo dee def lu baax rek lu baax day dox di la gàttandu ba sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg tamit toog ni moom day ndogoo fii di wéttali penc mi ñu boolewaat ak Hizbut Tarqiyyah ñu doon benn ñoom dañooy rafetal lépp rek yëkkati lépp rek teg ko ci suñu loxo waaw gis nga machine bii ñuy segg café gi ñoo ko moom waaye duñ fa jege dañ ko bàyyee waa Ahlou Café bàyyi benn yi te xanaa di ci sant sëñ Touba ndax dañ koy tàmbali dafa sewoon lool njëlbéen gi dafa sewoon lool waaye dem na ba yaatu na lool booy def lu baax nag njëlbéen gi day sew ci liggéey waaye loo gën a jàpp dem rek sëñ Touba da la gën a jàppale ndax boo dee liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Touba fekk si la ci tool bi nga xam ne yow da ngaa war a takkaat sa laxasaay ba dëgg ndax bañ koy def booba xalifa sëñ Touba daawut ndogoo ci jumaa ji ñun rek ñun ñoo ko fi daan def ñun waa Ahlou Café di fi ndogoo di ko def ci Soror ba di ko def ci kër sëñ Touba gi ci Daaru Marnaan di ko def ci kër sëñ Touba gi jàkkaarloog jumaa ji di ko def ak suñu doolee bopp di góorgóorlu ànd koog fédération Ahlou Café ñi di ci jàpp nag seen kem kattan ndax comme fédération bi dafa yaatu dañ ko partagé ndax fii am nañ 150 daayira ñu nañ jël 30 daayira yóbbu ko ci Soror be jàkkaarloo ko sëñ Saliou jël 30 daayira indi ko fii ci résidence bi jàkkaarloo jumaa ji jëlaat 30 daayira yóbbu ko ci résidence bi Daaru Marnaan ñu di ko def nga xam ne 90 ndogu dinañ ko def ci at mi te ndogu lu ci nekk rek mbooloo koy def bañ ko dee def nag boobu sëñ Touba ñëwagul fekk ñu dañ ci doon liggéeyal sëñ Touba ñu di ko def ba sëñ Mountakha ñëw ne moom ci pencu maamam mi lay doge ñëw fekk si ñu nag boole ñoo ko Hizbut Tarqiyyah yi dooleel ñu di ko sant Serigne Touba bu baax nag di ci am mbégte bu baax dëkk la xanaa ñu góorgóorlu bu baax rek ci jaamu yàlla rek ak liggéeyal Serigne Touba ndax loolu rek lañ fi gis ci luñ mën a teg loxo rawatina nag suñu bokk jigéen ñi li ma daan wax rek nañ mooy tandiku bu baax a baax yu baree ndax kenn ku nekk lépp looy bañ dee fekk la ci rek na ko bàyyee ndax xalaxal mawta wal ayat yàlla dafa bind dee ba nag door a bind dund te lépp looy bañ dee fekk la ci na nga ko bàyyee ndax dee buy ñëw day bette
kon nañu góorgóorlu bàyyi yu bëree bëri mooy tandiku lu ci mel ni ndayale yi ak sànni jamra yi ak natt yi ndax lu ci ëpp riba la te riba dafa araam te sëñ Saliou nee na roy maam jaara du tax a mel ni ma waaye dina tax a gën say morom kon sëñ Tuubaa nee na soxna jaara mat na ndey ku ne kon nan jël suñu bopp ñun ñëpp rek ndayale ko soxna jaara rek far nopp la sant presse bi fi teew yëpp nag leen sant ñaanal bu baax ndax benn minute communication rek kenn amul payam te gis nañ ni ngeen di liggéeyal yaatalu sëñ Tuubaa ba mu ñëw umee koor ba léegi amatu leen fenn soxla wutuwu leen fenn dërëm lu ngërëmul sëñ Tuubaa ngeen di sàkku te communication mooy jàllale liggéey yëpp kon ñoo ngi leen di ñaanal fépp fu ngeen bëgg a egg ci àdduna bi rek yàlla na ngeen fa egg ci barke sëñ Tuubaa te lépp xéwal goo xam ne am nañ ko ci bisu fan yi weeru koor yi nga xam ne weeru promotion la soo defee benn suñu borom fay la fukk lépp luñ ci am rek yàlla nañ ko bokk ak yéen barke sëñ Tuubaa وكبت الفجار في الجحيم سيق الذين تركوا العبادة لنار من لم يطع عبادا تعب من أراد أن ينقض ما أبرم ومن دفع لم يضما جزاء من بارد العرش بكاء وكل من أبكاه الكرسي بكى إن الذين كفروا وامتنعوا من توبة رأوا جزاء ما صنعوا بطونهم سكن على قارب والكل منهم من سديد شارب للمسلمين ولكل المسلمات نور الذي أذهب الظلمات هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يترهم مقلدون منع محتوى بلا استداب والكل بالبشر ذو انقلاب رجاء محقق وملك في أبد ما لا يراه ملك بناهم يعلى وليس ينتفل أما مبارج علي فمنتفل بالله آمن واثم معا وتحسن لوجه باق قمعا هو الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان مني له أنفع حمد وشكور ذا خدمة للمصطفى العبد الشكور فارقت جملة من المباحي لمن كفاني سوي النباح أذكر وقعد لي أبدالا ñu ngi leen di jaajëfal ci safo gi ak topp gi di am mbégte ak kontante gis ngeen li nga xam ne moom lañ leen doon jëlal fii ci résidence Cheikhoul Khadim ci ndogu yi nga xam ni ki nga xam ne mooy soxna Maam Issa Mbacké da koy ànd ak daayira Ahlu Café mu nekk ndogu yoo xam ne day am ci ndorteelu bu weeru koor bi ba keroog weeru koor bi di jeex mu nekk ndogu yoo xam ne yu am solo la bépp xeetu berne rek boo xam ni murid dañ koy yittewoo gis ngeen daayira Ahlu Café ni nga xam ne noonu lañ koy joxee mbokku taalibe yi ba tax na ngeen dégg jëruñ ci nga xam ne moom moo yor café gi kàddu yi mu yëkkati ak tamit jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor lépp lu aju ci bisaab ak la nga xam ne moom moo ca aju kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko dégg ngeen tamit soxna si nga xam ne moom moo jiite mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu mburu mi waaye nag ñu jeexale ko ak kàddu yi nga xam ne soxna Maam Issa Mbacké yëkkati na ko muy koo xam ne rek day doon jàmbaar lool doon koo xam ne kenn dootu ko présenté ci yoon bi nga xam ne moom moo di yoonu murit mu daal di leeral ay leeral yu am solo jëmale ci daara Ahlu Café waaye tamit yëkkati ay soññee daal koy jëmale ci mbokki soxna yi comme ni nga xam ne noonu la ko baaxoo defee bis bu nekk saa yoo xamee ne rek gise nañu ak moom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous beneen yoon jërë ngeen jëf